Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu wëyaat ak yeen ci suñ programme biñ tuddé waxtaane borom Touba. Tay di ñettelu xaaj di 3e partie. Tay nak ñukoy sukkandiko ci téré biñu wax an-nafahatul miskiyya fi siratil mbakkiyya te borom xam-xam bu mag bobu jamonté won ak Serigne Touba Khadim Rasul tuddoon Muhammad Abdullah ibn Ubaydur Rahman al-Alawi ash-Shanqiti def ko tam génn àdduna atum 1954. kon ñi ngi ci woon jamono yi nga xam ne nit ñi fu ne ña ngi fay jóge di ñëw ci moom ci nga xam ne ci la ko yontu sallallahu alayhi wasallam waxoon ne wooteel mu leen dénk xam-xam sàkku teggin di leen liggéeyloo di leen tërbiya ci loolu la ne nekk ci ba yoonu géej gi taxaw ndax mbiram dafa dem ba mel ne suba su leer naññ ñépp di jublu ci jëm ci moom xeet yépp ñëw ci moom ñi jëm ci yàlla ñépp di ko jege ci am ñoo xam dañoo ñëw ci moom aju ci moom ngir jëm yàlla am ñoo xam ne dañoo ñëw ngir sàkku aajoy àdduna loolu nag mujj di ko soxlaal ci lenn ci waxtu yi ba du mën a wéet ngir jaamu boroomam ci la ñaan nag suñu boroom mu yóbbu ko ci suuf soo xam ne ni dana fa wéet moom cundung ngir jaamu yàlla kese ci loolu nag da suñu boroom tàmbalee nangu ñaanam tubaab yi nga xam ne ñoo notoon réew mi tàmbalee ragal ne kii kat bu demee ba gën a am doole mën naa xeex ak ñoom jihaad ñu waxtaan ci mbiram diisoo ci lan lañ war a def ak moom ndax gis nañ ni daal nit ñi jublu nañ ko ñi ngi bokk ci lim ne te ñépp buñ ñëwee lu mu leen digal ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko ka nga xam ne moo fi nekkoon jamono yooyu nag di Louis Moutet nekkoon gouverneur général par intérim jiite woon AOF di Afrique occidentale française nga xam moo nekkoon gouverneur général par intérim nga xam moo fi nekkandi woon jamono yi nga xam ne ñi ngi yóbbu Serigne Touba Gabon Louis Moutet nag daal di yónnee ci moom ba sëñ ba ñëwee ñu def ñi def ba yóbbu ko ci ab jazira ci ab île boo xam ne nii amul kenn kuy dox digganteem ak jaamu yàllaam amul kenn kuy dox digganteem ak wéetal yàlla muy biñ ko yóbbee Gabon nga xam moom rek fa nekkoon nga xam ne lim nekk woon fii nga xam ne ñëpp dañoo màbb jubli si ko ñii di diis aaje àdduna ñii aaje àllaaxira ñii lu ne nga xam demoon na ba xaw koo tee wéet ngir jaamu yàlla ci la ñaan suñu borom mu yóbbu ko ci foo xam ne moom rek a fay ne muy jaamu yàlla suñu borom nag nangoo na ko jaari ko ci tubaab yi kon loolu nag ba mu amee moom amoon na ci mbégte lool bis boobu mu demoon nag nga xam ci la ko yàlla nangul ñaan ak nga xam ci la yan natt yépp dem yanul ko xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam fas yéene jariñ mbindeef yi bis boobu mu doon dem di bisu lu mel ne bisu naqar ci ñun bis boobu nag mooy bis bi nga xam ne moom lañ jublu ji muy 6 octobre 2020 incha allah muy màggal Touba mu woote woon ko ngir ñu santale ko ci suñu borom muy bisub dem boobu nga xam ne ci la amee li mu bëgg julli nag jamono yi biñ ko yóbbee ñu am ci tiis lool ñëpp di jooy mbir mi metti ci nit ñi lool ak ci xeet yépp nga xam ne daal ñëpp a jaaxle woon ñu ngi tolloog nag atum 1313 ci gàddaay gi muy jëy sachin tolloog ci atum tubaab 1895 waaye nag boo xoolee dafa mel ne mettit la woon ay mbugal la woon yoo xam ne nii dafa mel ne dañ koo lem nii nga xam ne moom ngay gis waaye la ci biir dëgg-dëgg ay xewal la
maanaam ay mettit yoo xam dañ koo lëmase ay xewal. ndax bam demee ca tukki boobu ci la suñ boroom noccee ci xoolam mboolem lim xamoon ci xam-xam yépp lu dul alxuraan ak addis daal xam-xam yépp da ko génne ci moom. nga xam ci loolu la nekk ñaari at yoo xam mboolem lum xamoon lu dul alxuraan ak addis suñu boroom da ko génne ci xolam. ba ñaari at ya jàllee nag la lépp ñëwaat, lépp dara manquut ak laneen lu ca suñ boroom dolli. ci la ko suñ boroom nag jox ci xam-xamu laduni, xam-xam yi nga xam ne suñ boroom moo la koy xamal te doo ko gis ci téere, doo ko gis fenn. mu xamal ko ci loo xam ne ni xel yépp dañ ci doon gëlëm. suñ boroom nag wàcce ko ci liir, maanaam di yër téere yi, di yër kàggu yi, yooyu yépp suñ boroom wàcce ko ci. nga xam lu mu bëgg a xam rek xam ko, nga xam la ca nekk lépp suñ boroom def indil na ko. suñ boroom ubbil ko ubbi gu wër fattun mu biin, def ko mu mel na géej ci xam-xam. nga xam ne xam-xam daal bu doonoon tool di barab boo xam ne dafa ñagas, ma ne yër na ko ba xam la ca ne. la cay joor tàlli lool yër na ko ba xam la ca ne. kon daal xam-xam peeg na lépp. nga xam ne mujj na li nga xam ne nekkul ci téere yi ak ci waa téere yépp watt na ko, mokkal ko xam la ca ne. moo tax muy wax ca xasida gam defe ci baxru rajas naan xafiztu ma sina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. wattu naa loo xam ne ni nekkul ci këggu yi, nekkul ci kàggu yi, nekkul ci téere yi. kon rek bul yokkat mukk ci dima liggéeyal. saaxa ilayallahu jumlatal ulum nihmal karimu wal xabiru wal alim. suñ boroom màng na jëme ci man mbooleem xam-xam yi, moom suñ boroom mi nga xam ne ku baax la te tedd te dañ kumpa te xam. naajaani alladi ilaya qaada xayran yusafi xaladi fan xaada. suñ boroom deyaale naag man, suñ boroom mi nga xam ne moo ma wommatal aw yiw woo xam ne nii ci la sellale sama xol, yiw woo wommatu ñëw ci man. man na alayallahu bi taalimi wa jaahilan ahdi wa za ulumi. suñ boroom xewale na ma ci may xamal jaam ñi di gindiku réer di gindiku xam. nazaa man yafalu ma yashal ulum wa yumnaha lii bi kawnihi al alim. suñ boroom mi nga xam ne mooy def lépp lu ko soob, xam-xam yépp nocc la leen jëme ci man, seeni barke tamit nocc na ko jëme ci man. naajaaniyal muxtaaru min gayri mira wa ay suma yaddi amuddu yamira. suñ boroom mi nga xam ne mooy aji tànn ki, wala yonent bi nga xam ne mooy kuñ tànn ki, diyaale naag man ci lu dul werante. te saa su ma tàllalee sama loxo mu def ca loo xam ne ab xont la ma cay sàkku mu def ko ca. naajaaniyal karimu wal mukarrimu naajaaniyal shafihu wal mukarramu. suñ boroom mi nga xam mooy ku tedd ki di kii teerle diyaale naag man, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam mooy aji ràmm ji di kuñ teral ki diyaale naag man. moom sëriñ bu tedd bii def téere bii nag di alminahul miskiin nee na dégg naa ko moom sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy wax ne atam yam amoon ca Gabon dafa mujj mel ne ay bis, nga xam ne daanaka at mi sax buy jeex du ko yëg lu dul yow mu Ashura muy bisu fukkeel ci tamxarit. loolu nag du kiimaan, ndax koo xam ne nii danga gis leer yi nga xam ne mooy leeri suñu borom, leeri yërmande yi, gis mbóot yi nga xam ne mooy bàyyi ko fa suñu borom, jamono day mujj taxañu ci yow, nga xam day xat lool te loolu mënta ñàkk. ndax boo xoolee xissab ashabul kahfi lu siiw la, ba nga xam ne daw nañu ànd ak seen diine gàddaay jëm ci yàlla, di daw seen buur boobu nga xam da doon woote woone mooy yàlla, ba ñëw ca xunti moom suñ boroom làq na leen fa ñu nelaw fa
ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent biñ yeewoo kenn ku ne di laaj sa moroom ñaat lañ fi sax ñeen naan ñun de am nañ fi benn fan ñii naan genn wàllu fan ba aaya ba jeex kon loolu du kiimaan mu ne dégg naa ko moom Xaadimu Rasuul tam muy wax ne maanaam bi mu dellusee ak boo koy misaal ak ba mi dem nee na niñ sore daal mi ngi mel ne ngay comparer diggante xam-xam ak réer nee na daa mujj di maxrifa di ku ñëpp xam nga xam ne boo ko xasee wax rek jëlul nga ci xibaar kenn nga xam képp ku réer ku gindiku rek boo ko waxee mu xam ko loolu tax ca lay waxee ne lastu ajulu liltimaasil maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa mu ne dootuma wëndeelu mukk ngir sàkk lu ma xam lépp suñ boroom xamal ma ko dama nekkoon koo xam nakira la nga xam ne daanaka kenn xam ma woon waaye léegi maarifa laa foo mu tudde ñëpp xam ma kon lim ne dootuma wëndeelu ngir sàkku xam-xam li ñu waxoon fii léegi da koy firndeel nga xam ne bi mu nekkee ci géej gi Gabon ñaari at yu njëkk yëpp suñ borom lépp lum ko xamaloon ci xeet xam-xam da ko not ci xolam ba mu des alxuraan ak hadis bi ñaari at yi jàllee mu delloo si waat lépp boole ca laneen yoo xam ne ay ulum ladunniya la ci Gabon nag tamit ci la jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman jëhran du ci ay nelaw mu jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam looloo sax bu daa nettali tukki bi sax danga daa gis bu koy nettali di muuñ naan natt yu metti waaye yàlla tere bu amutoon ndax lépp lu ma am ci daraja akub cër bu doontoon loolu du am loolu nag ci lay wax ne baayaatuhu fil bahri tahta shajara wal bahru musbidun wa xawlil fajara mu ne jaayante naag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca géej ga ca ron garab ga fekk géej ga ma ngay duus li ma wër lépp di ay kàccoori tubaab mu nekk réew moo xam ne ni gëmuñu woon yàlla am na faneen fu mu naan baayaatu xayral xalqi taxta shajara fil bahri xablu wa kafaanil fajara jaayante naag yoonu sallallahu alayhi wasallam mi ngeen ñu mindee ca ron garab ga ca géej ga jamono ya ma nekkee Gabon waaye nag suñu boroom fegal na ma saay tubaab yooyu nekkoon foofu fépp muy waxaat ba tey ne waajahanil muxtaaru bil muxtaari fillaali wa sahbi bil astitaari di ci wane ne ni yonte sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko jëhran ci lu dul buy muy nëbbutu ci dara lu dul benn dara luy digale dox seen diggante mu ne nag zalika fadlullahi yuutihi alladi yashaa'uhu wa xaala li xul bi lusi mu ne nag loolu nag ngëneelul yàlla dong la moo koy jox képp ku ko soob ca la ma waxaa sax ne ma lus wéerul bii ci man loolu nag mi ngi ci xasida goo xam ne moom ko tënke wa iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha bii lusi jooju tamit boo demee sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana leeral na ko saraa ko ne mooy am na fu mu waxee ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa ximan wa mafzahun fa man araada al xayra fii kiltayi daarayni fal yelus bi man daal suñ boroom digal na ma leeral ne ab wéeruwaay laa ab rawukaay laa ab làqukaay laa képp ko xam bëgg nga yiw àdduna ak àllaaxira na nga wéeru ci man ca foofa tamit ca Gabon ca la dajeeg malaayika yi suñu boroom yi yàqazatan laa mën a man mu ne man mii sax gis naa xasiida goo xam ne nii da leen cay tàggu xasiida gi nag yoratuma ko waaye nag wayoon naa ca way woo xam ne nii teewul naa ko ci baxru tawil mu ca doon wax ne hunaalika laaxaa min tafadduli rabbihi malaaikata arrahmani dil fadli wal birri mu ne foofee la dajeeg ci ngëneelul boroomam malaayka yi yàlla mi nga xam ne mooy bërëm ngëneel di boroomam mbaax
kon nag bala ñoo jàll ci leer yooyu nga xam moo ko dikkaloon ci géej gi nga xam ci la jaayante yoonu sallallahu alayhi wasallam gis ko yaqadatan laa mën a aman dana ñëw leeral tuuti ci mbirum gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag ci lu dul ay nelaw wala wax ak moom koo xam ne ni xamul dara wala amoo gisu xol yaa koy weddi, ku réer wala ku perte rek koy weddi. yàlla nañ ci yàlla musal. képp koo xam da ngaa nuur ci mooy sàggan walif topp yàlla walif julli ci yoonu sallallahu alayhi wasallam mënoo gëm lool. képp koo xam ne nii weddi nga ko da nga xam ne yaa ngi mel ne koo xam da ngaa nekk ci àll boo xam ne nii xamoo foo jëm, xamoo lu lay lor, xamoo lu lay jariñ. ndax bokk na ci li gën a lor gi mën a gën a lore ci ay tooñaange weddi wali yu mag yi nga xam ne ñoo dondu yonente yi. ndax wali yu suñu boroom yi ñi nga xam ñooy ay tànneefam ba tey ñi ngi gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul ay nelaw di wax ak moom. ndax ki ñu doon wax Abul Abbas Ahmad ibnu Amr al Mursi ñu ngi ko askanal dëkk bu ñuy wax Marsiya, moo tax ñu naan al Mursi. Marsiya nag benn dëkk la woon ci dëkki Andalos. moom Sayyidu Abul Abbas al Mursi mii nga xam ne mi ngi gane àdduna 616 ci gàddaay gi, génn àdduna 686 ci gàddaay gi. bokkoon na sëriñ su màgg ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Abul Hasan Ash-Shazili. wax na ne kaana Abul Abbas moomu daana wax ne bu ma toogee waxtu woo xam ne ni yonent bi gisuma ko ci yaqazatan duma booleeti sama bopp ci jullit ñi. kon koo xam nga ne fa ma àggoon sori na. kiñ daan wax Muhiddin Ibnul Arabi moom tamit daana wax lu mel noonu. kiñ doon wax Jalaaluddin As-Suyuti yi nee na moon gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg moom ci lu dul ay nelaw lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon. Jalaaluddin Abdurrahman As-Suyuti yi nga xam ne mi ngi gane àdduna 849 ci gàddaay gi, génn àdduna 911 ci gàddaay gi. bokkoon na ci boroom xam-xami xeet wi, taalif lu bëree bari ci tafsir, ci hadis, ci ilmul luga, ilmul balaaga, ilmul naxu, ilmu tasawuf, ilmu usulil fiq ak mustalax ak yeneen. bokk na ci liñ mën a lim ci ay téeram rek ad-durrul mansuur fi tafsiri bil ma'thur ak al itqaan fi ulumil quran ak al xasaa'is al kubra. Cheikhu Aliyul Xawaas ngay faral dégg Sëriñ Sam Mbaye di ko tudd lu bari ci ay waxtaanam, nga xam ne mi ngi génn àdduna 939 ci gàddaay gi. moom mooy sëriñub al Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani. Imaamu Sha'rani moom sax nee na daana wax ne Cheikh Aliyul Xawaas mëntoon a jàng mëntoon a bind, waaye dadaa wax ci maanaay alxuraan ak ci sunna wax yu gànjaru yoo xam ne daana gëlëmal boroom xam-xam yi. Almanaawi tamit nee na Cheikh Aliyul Xawaas bokkoon na ci boroom jagle yi, ku amoon kashfu, koo xam dawut jum, bari woon na màndargay wilaaya lool, ku géej woon ci xam-xamu xaqiiqa, nga xam ay waxam
da daa riche lool. Cheikh Aliou Xawaas moomu nee na ab jaam bi du am ak mat ci maqaamam xam yàlla lu dul dafa dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan di wax ak moom. Cheikh Omar Fouti Taal tamit wax na ne gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul ay nelaw ki koy weddi mooy ki nga xam dafa amul genn yëg ci maqaamam gaa yi xam yàlla, amul genn yër ci diiwaanub gaa yu baax yi. Cheikh Omar Fouti Taal moomu tamit ci góor yàlla yu mag la woon nga xam ne liggéey na lool ci wisaare lislaam. mi ngi génn àdduna 1864. a Cheikh Ibnul Mubarak tamit nee na gis naa benn waay boo xam ne danaa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu du ay nelaw te fekk ma nga Madinatu Faas. ma dégg waa jooju tamit ne dama ajoon màkk siyaare bàmmeelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma jekki-jekki xaal jàpp ma ne yow Yonent bi yàlla bi, mësuma jort ne danaa agsi ci sa dëkk bi di Madinatu mën naa war a delluwaat Faas. ma daa dégg kàddu gu jóge ci barab bi ne bu dee dangaa jàpp ne dañ ma denc ci sama biir bàmmeel bii képp ku ñëw boyoo nga toog fii, waaye bu dee wóor na la képp ku nekk ci sama xeet bi ak fu man di ne maa ngi ànd ak moom fu man di ne boyoo ngeen dellu ci seen réew. ca laa xam ne nag kon fuñ nekk fu ne mi nga ànd ak ñun, ca laa dellu sama réew. kon loolu rek luñ doon leeral la ci wax gi ñu wax fee ne sëñ bi gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan jaayanteeg moom waxanteeg moom dajeeg malaayka yi. bu baneen yoonee danañ ko gën a leeral incha allah. kon daal jamono yooyu nag la fees dell ci la amee la nga xam ne moom la doon bëgg ca boroomam. li mu waroon a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xaabaabal ci suñ boroom may ko xeeti may yu dul jeex ak xeeti karaama yu tàllalu. julli ñi nag namoon ko lool, njàqare li nekk seeni xol ndax gëj guñ ko gëj a gis. jamono yooyu nag ci la ñaan boroomam mu delloo ko ca këram yooyee ak jàkkaam yu rafet ya nga xam dañ fa daa jàng alxuraan di fa zikkar. ca la suñ boroom nangu ñaanam nag delloo ko ca réewam, dara sikkul ci moom muy saxoo sant ak fu mu mën di ne. nga xam ne daal bi mu ñëwee ak réer bu nekkoon mbubb muñ wutali bouton, bi mu ñëwee xar na ngirub dikkam. tiitaange yi nit ñi nekkoon ak ay yépp deñ, nit ñi bég lool, am mbégte moo xam ne foo ko natt rek wees na ko. ñu dàq saytaane, nit ñi nag tàmbalee nekkaat tàmbalee bégaat, ñépp ñëw di ko ndokkeel ngir dikkam googu. kon lii mooy suñ ñetteelu xaaj ci suñ programme biñ tudde waxtaane borom Tuuba, ñu koy sukkandikoo tey ci téereb alminahul miskiya. kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi Sëriñ Xaadim Mbaye Tuuba Longoor. jërë ngeen jëf.